boo xam ne sëriñ bi génnewu ko woon ndax ci njaaree mag ñi liñ baaxoon di ko wax mooy xasida gu sëriñ bi génne ñoo te sëriñ bi wàccee na xasida sàngam ñoom waxee na wala ñu daa wax sëriñ bi wàccee na xasida sàngam waaye nag dem na yegg ci ne sëriñ Masamba lépp loo xam ne nii war naa génn xam nga ko na nga ko génne loolu sëñ Moussa ko am na fu mu koy wax ci marséem bi mi ngi wax naan ca moomaxat la naa ko bul ma tàggu lu nekk bind naa ko ma ngi ca ful ko lu war a génn lépp na nga ko génne lépp lu warta génne bul ko génne ca moomaxat la Seex Masamba génne wasilatu rubooxi dal nuy sànni moo génne woon xadaa'iqul fadaa'ili min fulkihil masxuuni inda jurbeli maa ko bindal Seex moo dundumbe Mbàkke ca moo maxat kenn du ne moo ko bëgge kon loolu day firnde ne ndax ginnaaw sëñ Moussa ko dund naa moom xam na ko te lii fekke na ko wax na ne kon wasila sobo ak xadaa'iqul fadaa'il sëñ Moussa ba moo ko génne ak yeneen yoo xam ne nag xëy na yu mu tuddul la wala yu mu xamul la kon loolu ak jagle la goo xam ne am na ko ci diggam ak sëriñ bi te loolu lépp li ko mooy liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi ba yegg ci maanaam sëriñ bi jagle ko loolu foofu ci njaareem it lu bari xew na fi ci sëriñ Masamba ci diggam ak sëriñ bi lépp aju ci liggéeyal sëriñ bi ndax jàng maanaam bind xasida yi la boole woon ak taxawu ñu koy jàng ak taxawu daaray kamil yi ak taxawu guddi mawlid yi ndax guddi gu nekk maanaam dañu daa jàng xasaayit bu guddi gu sori ba mujj guddi gu alxames gu nekk dañuy mel ne kuy dundal gàmmu am na ci njaareem barab boo xam ne dañ ko tuddee woon mawlid nga xam ne saa su nekk foofu dañuy jàngi sëriñ bi jege leen di diglu loola moo tax sëriñ Mawlay Ali bu sa ba tey di wax ne wa man yuxyi al mawalida fi layaali bi azkaarin wa amdaaxi tihaami mu ne ana kan mooy maanaam dundalati mawlid yi ci guddi yi te it bu koy dundal da koy dundal tudd la ak tagg yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wa man yutla nizaamu sayxi dawma alayhi muxriyan an nisaami mu ne ana kan moo deeti jànglooti xasaay di sëriñ bi ba noppi it di ca génne denc yu baree baree bari li quraa il xasaayidi indahuma taqarru bihi l uyuunu la dal xitaami doonoon koo xam ne it mbooloo mos a daje daa jàng xasaayid yi lépp lu ko jege ñoom la koy xëpp waaye loolu nag da ko doon ci sëriñ bi ndax ñi nga xamee ne sëriñ bi da leen daa jàngaloo te ñu nekk ci ron maanaam sëriñ Masamba te kuñ daan sëñ Ibra bu Wofaal jiite leen nga xam ne am na ñoo xam ne sëriñ bi leen ci dugalal boppam am ñoo xam ne sëriñ Masamba moo seet seenu mën a jàng ak méngoog maanaam kuréel bi mu dugal leen ci ñooñee sëriñ bi buñ daa jàng dana leen xëpp loo xam ne nii jéggi na dayo ndax niñ koy waxee am na bis boo xam ne nii dafa am baraag bu rëy ñu duy ko fees dell ak i bagage sëriñ bi mel ne ko ànd ak xaal ñuy jàng mun leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jox baraag bi ñu jël la ci biir lépp mu ne leen xottu baraag bi ci la nga xam ne dañ ko mujj daji maanaam mu génn kër ga kon nag bu fekkee ne day jàngul ay xasaayit lu ko jege mu xëpp leen ko kon loolu du kiimaan da koo doon ne ci maanaam sëriñam bu tedd boobu rek doon na nit koo xam ne nii ni ma ko waxee woon léegi rek lépp loo xam ne sëriñ bi wax na ko du ko fàtte Cheikh Mahmoud Fadel mi ngi wax ne man li ahadisa haasa seyxi yajmahuha xifdan saxiixan wala tulfihi yaxtabitu
mu ne waaw kan mooy booleeti waxtaani sëriñ bi di ko mokkal gu wér wér ginnaaw sëriñ Masamba ba tey it sëñ Mawlaay Buso waxee foofu nga xam ne sëñ Fallu fi la waxe ne fa man yaxki kalaama seyxi xarfan bi xarfin mufhiman fawal kalaam mu ne ana kan mooy nettaleeti waxe sëriñ bi te ba koy nettali xarfan bi xarfin loolu mooy baat yi sëriñ bi waxe woon moom lay jëfandikoo waat kon li ma waxoon léegi sëñ Mawlaay Buso seere na ko waaye nag xam-xam bu bari boobu bépp mi ngi ko bàyyi mi ngi ko jële ci sëriñ bi ni nga xamee ne ba tey sëñ Mawlaay Buso noonu la ko waxe anil aalami alxadimi waxaa uluman ka asrarin taxibu anil fi ami mu ne sëriñ Masamba day xam-xam bu bari bi mi ngi ko jële ci sëriñ bi nekke noonu it noonu la jële ci sëriñ bi mbóot yoo xam ne nii fàddu mbooloo yi du caaga ñëpp a koy am ka asrarin taxibu anil fi ami naka noonu la jële ci sëriñ bi mbóot yoo xam ne nii fàddu na mbooloo yi du caaga ñëpp a koy am kon daal sëriñ Masamba noonu la nekk woon sëriñ bi ci njaareem xoog moom doonoon koo xam ne nii it ku dëddu àdduna la doonoon koo xam ne it ku not bakkanam la ndax dëddu àdduna ak not bakkanam moo taxoon mës la faggul dara ëllëg doonoon koo xam ne it ni ko ñëpp di waxe këram la muy yaatu yaatu benn néeg a fay nekk te néeg ba fay nekk it benn la cee nekk te tall ba da cee jël ay xasi ay téere ba mu fees dell amul benn doomu aadama bu mas a wax ne mas naa gis sëriñ Masamba mu tëdd ci kaw lal amul ci kenn koo xam ne mas naa wax sëriñ Masamba ne gis na ko muy waajal tëdd loo fa guddee na nga koy gisee loo fa teel a xëy noonu lay melal te loolu lépp mag ñi nga xamee ne ñoo jaxasoo nag moom maanaam seeral nañ ko ci moom loolu lépp it da koo nuru sëriñ bi rek ndax ba tey sëñ Mawlaay mi ngi wax ne xabibu cheikhi wa huwa bihi sabihu li rusdin zone xiyaadin bi zimaami mu ne soppeeb sëriñ bi la waaye nag da ko nuru lool ba noppi sëñ Masamba mu ne sëñ Mawlaay mu ne dafa mel ne dafa jël ab nosam wommatu ci njub rek nga xam ne mënta jaar fenn fudul fu doona nit koo xam ne nii ku tabe la lépp lu mu am mën na koo joxe te jàpp ci yàlla waaye loolu lépp nag dégg waxi sëriñ bi la ak roy sëriñ bi la ndax sëriñ bi day damay dégg yi sëñ Abibu mu wax ne sëriñ bi mas naa wax ne loo nangoo joxe te yàlla tax boo geesoo gis ko la ko nangoo jox loo nanguwul a joxe loo wëndeelu doo gis ko la ko jox boo nee ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem doo woo loolu seen ñu topp la kon nag sëriñ Masamba tab googu sëriñ Mawlaay am na loolu lu mu ko ciy seereel mu ne wakam ahda lahu ilqan nafisan yadinnu bihi saqiyu min al anami mu ne sëriñ Masamba day daana def bu amee loo xam ne nii li ñuy wax ak ndaj xol nga xam ne lu waay tabe boo ko amee da nga ko néeg a joxe sëriñ Masamba loolee boo ko masaa am sëriñ bi rek la koy yéene moo la ko daal di jox ginnaaw sëriñ bi lépp lu ma am séddale na ko doomu aadama yi ak mbindeef yi doonoon nit koo xam ne yàlla da ko def mu doon ku maanaam ku ñoroom xel doonoon ku ñaw
doonoon ku yewwu lool doonoon ab sang boo xam ne nii ku xir la ci topp yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa te lépp mooy ni nga xamee ne Cheikh Ibrahima Diop almasxar yi noonu la ko waxe mu ne fatan fatinun labibun xaadiqun yaqisun nadbun xarisun ala taaati wal xidami loolu Cheikh Ibrahima Diop almasxar yi moo ko seere ci moom mu nekk noonu ci sëriñ bi ak meloom yu rafet yooyu ba bi nga xamee ne sëriñ bi génne Touba jóge na Njaaréem ñibbisi Touba te loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy borom barab bi def ci njàmbaar gu mat sëkk na nga xamee ne na ko sëriñ bi digale woon mu defe ko noona te dara yënguwut sëriñ Massamba it doonoon koo xam ne nii na mu doon xoole sëriñ bi rek la doon xoole Cheikh Mouhamadou Moustapha jàppale ko ci fànn yëpp ci ginnaaw sëriñ bi ni nga xamee ni ngeen ko waxee léegi nii bari na yoo xam ne nii Cheikh Mouhamadou Moustapha bu ci yëngu ñam ci njëkk a diisool ak ñam ci njëkk a waxal bokk na ci muy sëriñ Massamba te loolu lépp taxawaayam ak pas-pasam moo taxoon ba ci màggalug Daaru Xudoos gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxe am na ci loo xam ne nii sëriñ Moussa Ka bind na ko ci taxawaay yoo xam ne nii ba ñu koy def Cheikh Moustapha sëriñ Massamba la wax mu taxawoo ko jiite ca mbooloo ma loola sëñ Moussa Ka ma ngay wax ne yelloonte yow nga ba fi Cheikh Massamba jumaa yi Tuuba jooy na mook babba ku deeti jàngulu yu xasaayit Tuuba guddeeg bëccëg di wër babba booba yelloonte yow nga ba fi Cheikh Massamba Cheikh Moustapha jooy na ko ngir bàyyam ba téeméeri kaamil yaag nit ak juróom ya bajta ko daa taxawu sol yéreem yi moo jaa koy jiiteeti fil muharrami ci nittu fan te jug di rombuy dërëm yi kon loolu lu histoire saxal la nga xam ne màggalu seen muharram yi sëñ Massamba bokk na ci ñi ko njëkk a taxawal ànd ko Cheikh Mouhamadou Moustapha loolu lépp day wane seenu ànd ak seenu bennoo maa ngi fii yor fii lettre boo xam ne Cheikh Moustapha moo ko bind sëñ Massamba te lépp ay wax la yoo xam ne nii ku ko dégg rek ba ku ko jàng da nga xam ne ñoom ñaar ñii liñ seqoon sori na lool bi nga xam ne sëñ Moustapha it moom ko doon jàng loolu sëriñ Fallou mi Mahmoudan mi ngi lettre ba waaw kon loolu lépp ginnaaw sëriñ bi day wane Cheikh Massamba ni nga xam ne noonu la àndoon Cheikh Moustapha liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi santoon mu doon ko motali Cheikh Moustapha yi daana ko wax ne ko li nga bëgg mooy saa yoo xëyatee nga toog ci pencum jumaa ji ndax nit ñi nga xamee dañ lay gis ak waxtaan wi waxtaan ci sëriñ bi di leen fàttali sëriñ bi dana tax duñu tàyyi duñu sonn te loolu am na firnde ndax sëñ Mouhamadou Mamoun Niang wax na ne ci jataay yooyu fa la ko bàyyi yóbbee ci sëñ Massamba mu daal ko jàng kon daal bu ñuy xamle sëriñ Massamba ci xamle bu gàtt dañuy wax ne kooku mooy sëriñ Massamba